wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. bokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seere na amul benn buur bu ñu war a jaamu budul moom. noo ngi balu aq ñëpp te di leen bal aq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñëpp. bokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci xulqu chitri, maanaam jukka ji jullit bi war a jukka woo jukkay sutura. ca xam nañ ne jamono ji fii mu toll sutura lu ci bari amatu. ca jumtukaay yi xew muy xanawaat yi moo xam ci internet bi la wala leneen, li ëpp ci doomu aadama yi ñu ngi ciy xaw wi suturay doomu aadama. ca jàpp naa naab jumtukaay yooyu nit ki bu ci bëggee baax rek baax ci, bu ci bëggee amee xam-xam amee ci xam-xam, waaye bu ci bëggee bonit bon ci. kon ab jullit daa bokk ci jukko yi mu war a yor mooy sutura. ca li ëpp ci jullit yi léegi amatul sutura. bokk yi sutura ci boppam buñ ko waxee mooy nëbbal nit ki wala nëbbal sa bopp rëcc yi ak sikk yi nekk sa jëmm wala sa jëmmi moroom. loolu mooy sutura. rëcc yi nga xam ne nit ki da koy rëccale léeg-léegi wala sikk si nga xam ne am na ci moom du sikk su yàlla gërëm nga nëbbal ko sa bopp wala nga nëbbal ko sa mbokkum jullit. loolu nag bépp jullit bu ko jukka woo xamal nga am nga jukka bu kawe, jukka bu rafet, jukka bu lislaam gërëm. ca xam ngeen ne yàlla suñu borom sataar bokk na ci turam yi as sataar mooy ki nga xam ne day suturaal. moo war a suñu borom dafa bëgg kuy suturaal nit, bëgg koo xam ne dafay am kersa, ndax yàlla dafa ba fa day koo xam ne su ëllëgee bari na ci doomu aadama yoo xam ne wallahi al asim bu yàlla xawi woon seen sutura kenn dootu leen topp. te yàlla mi ngi leen suturaal ba léegi noonu di yàlla suturaal la fii nag noonu la leen suturaal la ëllëg. kon bokk na ci turu suñu borom yi mooy sutura as-sitru, muy jukko joo xam ne jukko la ci jukkoy borom bi subhanahu wa taala. moo war a suñu borom wax na ci alquran, yàlla nee na moom ci boppam mooy nangu ak tuub ci ab jaamam ba noppi di jéggal jaam bi ci yenn ci ñaawteef yoo xam ne jaam bi mi ngi koy jëf. kon moo tax nit ki saa su ne rek war nay jéggalu suñu borom di tuubal yàlla ci lum xam ak ci lum xamul. ci lum xam ak ci lum xamul. astaghfirullah mimma alimtu wa mimma lam a'lam, li ma xam ak li ma xamul. jaam bi toujours la ci war a ci tuub di ci jéggul borom bi subhanahu wa taala. bokk yi suñu borom dana suturaal jaam bi ci àdduna, alaxiraat yàlla dana suturaal ab jaam. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab jaam yawmal qiyaama akbar yàlla dana dikk ba jege ay mbagam naan ko diw doomi diw ak diw yaa defoon nangam ak nangam ak nangam. waa ji iqraar na ko waaw. su borom na ko diw doomi diw ak diw yaa defoon nanga ak nangam. waa ji iqraar saxal na ko waaw man maa ko def. yàlla ne ko du dama laa suturaal ba kenn xamul jëf ji nga jëfoon jëf ji ci àdduna. mu ne ko waaw su borom na ko suturaal naa la fii ci àllaaxira ba kenn du ko xam. bokk yi ginnaaw yàlla mooy suturaal nit fii ci àdduna ëllëg mu suturaal ko, kon nañu suturaalante suñ biir. waaye jamono tey ji lu waay xamal nit rek waxal ko ci lu ñaaw. lu waay xamal nit rek bokk yi waxal ko, rawatina ci réseaux sociaux yi xew nga xam ne ku bëgg xas nit ci ngay dem, ku bëgg a ŋàññ nit ci ngay dem def sa vidéo wala sa audio sànni. jumtukaay la yoo xam ne mën naa toroxal doomu aadama waaye nag mën naa defar doomu aadama. te ñi ci ëpp ci jamono ji rawatina ci ndaw fi toll nii àdduna bi fi mu toll ku mere nit ci jumtukaay yi ngay dem def sa vidéo wax ko lu ko neex xaw yu suturaam te amaana la ngay wax sa dara du ca dégg. lu baree bari buñ ko xoolee ñun ñi ci dugg gis nañ ko da ci gëstu. kon ginnaaw suñu borom mooy suturaal doomu aadama bi bokk yi nañu suturaalante. nit ku amul ayib amut, ñun ñëpp am sikk. ku amul sikk amut. sikk su baax su bon a fi nekk. Cheikh Saadu Abi la moo xoon Seexul Xadim bind na ko ndax sëñ Tuubaa am na sikk dana waaw sëñ Tuubaa am na sikk waaye nag wa maa aybuhu illa ibadatu rabbihi. sikk sëñ Tuubaa mooy jaamu borom bi. wa naful wara bi subhi wa masaa yi jariñ mbindee fi guddi ak bëccëg.
loolu sikk su baax la nan ko roy ci sikk soosu bopp suñu ayib na doon jaamu yàlla ak jariñ mbindeef yi waaye ñun ci boppam doomu aadama yi ci boppam kenn ku ci nekk yaa ngeeg liibar boo xëyee du tudd culab jaamur wala ñaari culay jaamur te sab liibar bi nga yor yow mënoo koo lijjanti ba mu day da ngay gis ku gën a sikk ñëpp foo ko toll mu tudd sikkas jaamur ak di xaw yi suturee jaamur na ni suturante fii ci àdduna suñ bëggee bu ëllëgee yàlla suturaan yi bokk yi bokk na ci xéewali yàlla yi gën a màgg ci suuf suñ borom di ko jox jaam bi mooy sutura léegi-léegi nga def bàkkaar boo xam ne yow rek yaa ko xam ba nga koy def it benn mbindee fekkewu ko yàlla suturaan la ko ba kenn xamu ko amaana ngay borom daraja wala ngay borom leneen ci lu mu mën a doon suñ borom sutura la na nga suturaal sa bopp boobu baax na nga suturaal sa bopp ndax yàlla moo la suturaal Abdullah ibn Omar nee na yonent bi sansam nett na ko ab jullit mooy mbokkum jullitam jullit bu ci nekk ab jullit mooy sa mbokk nit ki bu ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ak tarixa bu mu bokk ak kuréel bu mu bokk rek sa mbokk la ndax ab jullit la al muslimu axul muslim jamono nag ñu bari léegi dañuy def mooy kii laa bokkal sëriñ kon moom laa def mbokk kii laa bokkal tariqa moom laa def mbokk kii laa bokkal kuréel moom laa def mbokk l'islam santaanewul loolu l'islam moom li mu santaane mooy jullit bu ci nekk mbokk la ak sa mbokku jullit innama al muminuuna ixwa fa aslihu bayna axwaykum nee na jullit boobu nag benn jullit warut a tooñ moroomu jullitam wala mu di ko ŋàññi wala mu di ko wax loo xam ne diine waxu ko yonent bi dal waxaan ne sa mbokkum jullit bu amee aajo ñëw wax la aajo ja mënoo faj aajo ja nga taxaw ca aajo ja ba aajo ja faju soo léegi suñu borom dana la fajal sa aajo wala sa mbokkum jullit nekk ci ay njàqare nga fexe ba dindil ko njàqare jooju boo léegi suñu borom dana la wuññi sa njàqare daal di wax ne ku suturaal ab jullit fii ci àdduna bu yàlla boo léegi yàlla dana la suturaal kon nañu suturante cay dimbalante suñ biir cay fexe di wuññante njàqare yi ci ñun bokk yi Ibnul Qayyim nee na jaam boo gis am na sutura gu dox ci digganteem ak boroomam am sutura gu dox ci digganteem ak moroomam boo sàmmee sa diggante ak sa borom sutura ci dox suñu borom sàmm sutura ji dox sa diggante ak doomu aadama yi waaye boo xawee sutura ji dox sa diggante ak suñu borom xawee sutura ji dox sa diggante ak jaam kon loolu lépp bokk yi nañ ci bàyyee xel di ci bàyyi di ci doxee doxin wu am solo moo tax képp koo xam ne da ngaa xaw yu sutura ji dox sa diggante ak sa borom yàlla dana xaw yu sutura ak sa diggante ak nit ñi bokk yi bokk na ci li tax nit ñi di wuññi sutura nag mooy wax loo xamul wala tuumaal doomu aadama bari na ci li ñuy dugal ci internet bii wala ci Facebook bi wala ci YouTube bi wala ci WhatsApp bi di ci xas doomu aadama ak a ŋàññi ka koy xas ak a ŋàññi amu ci information bu ko leer ca borom xam nga dañuy wax ne musii'ul faahisi ka faa'ilihi kuy siiwal lu ñaaw yaa ko def yéen a yem lu ñaaw ku koy siiwal yaa ko def yéen a yem loolu journaliste yi war nañu ko dégg rek ñii revue de presse nga xam ne néew ñu siiw ba dégg xibaar bu ñàng bu bon ñu def ko ci seen rajo yi revue de presse kenn ku ci nekk di ngawti di wax kuy siiwal lu ñaaw yaa ko jëf yéen a yem musii'ul faahisi ka faa'ilihi ci am na ci ñoo xam ne yonent bi sansam suñu borom wax na ci alquran nee na am na ci ñoo xam ne dara yitteedu leen lu dul fekk ñi gëm ñu fexee rek tuumaal leen wax ci ñoom lu ñaaw an tasiu lfaahisa fi alladina amanu ñooñee lahum azabun alim fi dunya wal axira adduna ak alaxira kon bala ngaa waxal tuumaal nit wala nga waxal ko lu ñaaw bokk yi na nga gëstu la nga koy waxal ba xam dëgg wala dëgg léegi-léeg nga wax nit ki ne dafa njaaloo te yow amoo ci seede woo ci bët te dégg ngeen li alquran wax ñeenti nit ñooy dikkandoo kenn ku nekk gisal sa bopp ku njëkk a dikk nettali ko sax yow dañ laa war a dóor juróom-ñetti fukki yar ndax da ngaa xaste léegi nag ñi ngi tuumaal nit ñi ay njaalo yoo xam ne ña koy tuumaal nit ñi man tëguñu seen bët ak mbañeel ak sib sana dong moo ko waral wala nga waxal nit ku lu ñaaw lu bon loo xam ne kii da nga koo bëggu te bañ ko képp moo tax nga ko waaye xam nga ne lii du jukkaam wala du melokaanam moo waral doomu aadama yi yéen jullit yépp maa ngi dénk sama bopp di leen dégg xibaar bu ñu leen indil ci doomu aadama
waxal leen ci moom lu ñaaw xamee woo ko noonu ne ko ah diw moomu ko xamee wu ma ko noonu bala nga attaqué léegi nag nit ñi moom dañuy attaqué dañuy dikk ne waaw diw lam def naa nga ne xanaa kooku xamoon nañ ko nangam ak nangam fekk ne li ngay wax lépp contre sax waaye melul noonu in jaakum faasiqun bi nabayin fatabayyanu yonent su borom nee na bu nit dikkee indi leen ab xibaar na ngeen def tabayyun na ngeen leerlu bala ngeen attaqué léegi nag leerlu amul attaque rek moo am xulo ba jolli werante ba jolli waxante ba ñëw jolli bu dee ak mbokk mën na faa tas bu dee xarit mën na faa tas mbokk yi kon nañu suturante suñ biir tey waxante lu rafet bañ di waxante lu ñaaw jamono ji nekk nag xaw yi sutur rek la nit ñi def lu waay xamal nit ki wax ko te sax bu ñu doon wax nit ki lu mu bon mbokk yi léeg-léeg nga ngi séq ak nit juróomi at lu baax rek ngeen di séq benn bis mu rëccile nga jël benn bu boobu ma jaasite ko diw xanaa lam def nangam mais xanaa doo xool lu baaxalam lu njëkk la sëñ Tuubaa nee na woon waskur maxaasina ma fim isa zikiru nit booy tuub booy fàttaliku ci moom ak tuddal la gën a rafet ci moom te nit da nga jëflante ak moom benn yoon mu jëflante moom bu baax boobee da nga koy fàtte tey rek ngay xool nani fàttaliku démb tey bàyyi tey koo lëmbaj ay mbiram sëñ bay jaxate nee na moom sëriñ boo lëmbaa di mbiram indi téex koo lëmbal ay mbiram gis sa lu tax nga ba ko ku mën a doon da ngay sikk su tax lu mag sëñ Tuubaa nee na woon wa duma ala nasri aybi nafsika wa daawi wa tub li xawfi rabbika ne na ngay xool sa sikk jëm koo saafara ca bàyyi sikkas jaamar yi nga xool gars yi nag seen sikk saa ngi ci moom na bari te duñ ko xool di xool sikkas jaamar rek ni mel ko amul sikk amul kon bokk yi nañu suturante adduna comme këru sutura goo xam ne kenn ko ci nekk ci ñun nañu sutura ku yàlla suturaal nga suturaal sa bopp yonent bi saa sallam nee na ci hadis bi ni mu jëntale mu ne nit dana def ak njombe loo xam ne moom rek moo ko xam yàlla suturaal ko mu xëy weer boppam na diw démb la ma def fa ma ko defee nangam moo weer boppam gis ngeen ki defoon njaalo di ki yonent bi sax na ko inni zanaytu wali sawja damaa njaalo te may njaalo am naa soxna yonent bi tànkam lu ko bañ koo faale daa suturaal boppam bu suturaal boppam loolu du ci am yonent bi ba mu waxee bay coow la tànkal ko yonent bi ne ko addu naasir ji mu ne ko damal nga woon nit ñi sànni lay xeer ba nga faatu kon nit bu defee sax ak mooy yàlla daa suturaal boppam kon nañuy suturaal da su biir te xam ne yàlla moom ku am sutura la sëñ Tuubaa nag wax na ci téere boobu dina fi ne wa in jafaaka faxtamil jëfatu ne nit bu la defee loola naqari wala mu beccingal mooy def loola naqari ne na nga maîtriser sa bopp ba jéem a gàddu loolu waaye wa in xafa bu rëccilee ba def nekk su doonum fasturan xafwatahu na nga fexe ba sutural rëccileem boobu kon bokk yi dañuy suturante suñ biir te kenn ku ci nekk liibaru ayib bi nga yor nga jéem koo saafara ca bàyyi culay jaamur yi bu dee gën waa liibar nga yor nga fexe sa gën waa liibar ba set ca bàyyi liibaru jaamur waaye yorub liibar ba noppi kii dem ci culab jaamur ca sa sab liibar dañu loolu sikk mënu ko weesu yàlla noonu yàlla defal tawfiq ak tasir rabbana atina fi dunya asana wa fil akhirati asana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab allahumma la tad'a dhanban illa ghafarta wala ghamman illa farajta wala maridan illa shafayta wala daynan illa qadayta wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha bi rahmatika ya arhamar rahimin di dellu wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci xew-xew bi fi xew ci koo xam ne ñoo bokkoon ci jumaa ji di fi daan fi jullee muy Baye Laye Diouf yàlla na ko yàlla dooli leer murid sadix na ma ko waxoon démb ci armeere murid sadix ñeenti melokaan yi Sëñ Tuubaa wax ne mooy sifaatu murid sadix Baye Laye Diouf ñeenti melokaan yépp la melo woon ba génn jamono asidqu fi mahabbati cheikh sumam ci saalihi amrihi wara salabul ixtiyaar adamu zenni ñeenti yooyu Baye Laye moom la jëfandoon ci àdduna ba koy faatu yàlla noonu yàlla tas si barkeem moom nag loolu mooy ab taalibi da ngay gëm kenn warmaan ñëpp waaye kii mooy sama sëriñ moom dong laay topp dégg nga du ma ñi ci des amu ci ñoom faral képp ku ko xam ne yaa ngi doxal noonu sa taalibi man ab taalibi bu dee ci askan la da ngay gëm kenn ba noppi warmaan ñëpp kenn ku ci nekk nga jox ko lay akam waaye kii dong laa faala mooy sama sëriñ ñi ci faale mën boobaa sa taalibi des na aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin amin استووا ولا تختلفوا